nit ci bopp yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk Mboudaye Seereer bokk commune Ndiédiène góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen ay nuyu di leen ziyaara di leen tatagal di leen baalu ak ci guddee gi du suñu coobare su loolu wéyee maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi teewaay bu rafet ngir suñu leader le président Khalifa Ababacar Sall ñun problème tous les problèmes du monde dañ koo am problème d'infrastructure yoon bu baax sax amuñ ko pour dem Ndiédiène chef-lieu d'arrondissement amuñ ko gis nga suñ jafe-jafe boo defoon tànk suñ dugub yi den ak suñ gerte gi du ñibbisi parce que yoon bi nga xam ne moom lañ war a jaar pour jëli dugub bi ak gerte bi dex la xur la te lu ko defar ñaari camion béton rek defar na ko ñaari camion béton monsieur le maire Barthélémy Dias ni ngay defaree Ndakaaru noonu laa bëgg nga defaralal ma sama yoon bii nii loolu tas la maa ngi leen ay remercier di leen gërëm jërëjëf. dëkku cosaan la fii kuñ fu tegal teg soo ñëwee di nga da ngeen am liggéey bu soobee yàlla yéen a ngi cappale ba ñun ñoo ko wax fii te dana am ñun waa Mboudaye dëkku cosaan la te luñ wax daay am te yéene nañ la bugg nañ la waaye nag dañ lañ wax suñ dol yaa suñ jigéen Mboudaye jigéen Mboudaye dañu nangoo liggéey waa amul luñ liggéey ngir yàlla ngeen dimbale ñu rek jigéen Mboudaye jàmbaar lañ bugg na lu liggéey trop waaye dañuy foraatu nag wax dëgg fa yàlla nag ne ñu dimbale loolu rek lañu waaye bu soobee yàlla ñu ngeen bugg da ngeen ko am incha allah da ngeen ko am yow président Khalifa Sall président Barthélémy Dias kontaan naa ci yéen li ngeen bugg da ngeen ko am incha allah rabbi fu Mboudaye la te da ngeen ko am waaye na ngeen ñu toppatu xale ñu la waa Mboudaye Séeréer jigéen yi moom sonu nañ bugg na ñu dimbale leen trop ak suñu yoon bi ñuy wax kasewa mënuñoo dem fii na ñun kenn du dem Dagabira barka dem laa fa jaar fii ma la ndox bi yem xam nga loolu neexul te dañu amoon foofu gën a dëj ñuy dem fii la ndox bi yem xam nga loolu neexul ñu ngay xalaat suñu gerte yi ak suñu dugub bi ngeen dimbal ngir yàlla waaye incha allah rabbi li ngeen bëgg da ngeen ko am fii Mboudaye la luñ ñaan dana am te ñaanal nañ leen waaw fii Mboudaye la dëkku cosaan dëkku maam sang ñaan bi mot na ak sang waaw jala rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam ñu leen ay dalal di leen ay wax ne bisimilah yéen suñuy gan ñuy am ci yéen kontante bu baax a baax parce que gan ñu toll ñi neen yombul du Mboudaye rek a ko soxla woon yeneen dëkk soxla nañ ko mais fii la ko yàlla dogalee ñu ciy nuyu nag suñu sang suñu kilifa di kilifa diine ci dëkk bi di Cheikh Souleymane Niane sang Niane la ma gënaloon nag mu fekk ko fi mais yàlla dafa dogal mu dem Maroc bu ko fi fekkoon danañ dem ba këram ngeen ziaré ko mu defal leen ñaan waaye nag ñaan bi mat na ñun nag Mboudaye ñu ñuy jooy tey dañoo am problème mu yoon tellement que kenn mënu laa expliquer am nañ fi 6 yoon yoo xamante ne kenn mënoo cee jaar dem booy xuus ndox mi fii la lay toll te dañoo war a récupérer suñuy dugub parce que ci récolte lañ toll ak gerte gi yëpp ñu war a dugg si mais am nañ problème boobu jafe-jafe boobu am nañ ko tellement ñu ngi leen ay ñaan nag bu leen yàlla dankee réew mi ëllëg tey gii liñ bëgg Alaaji Khalifa Sall bu la yàlla dankee réew mi gestul ñi sa ginnaaw man de Mboudaye képp ku ko bëgg rek bëgg naa la waaye ku bañ Mboudaye bañ naa la ak koo mën a doon nag
ku ñu defaral suñu dëkk bii lañ bëgg bu day lañ am moom lañ am démb moom lañ am tey te fitir itam moom la ñuy am yéen a ñu mën a jàppale nag yàlla jàppale leen ndax ku jàppale doomu aadama yi yàlla jàppale la loolu daal sarica boobu moom laa bëgg a teg ci seen loxo di koy wax ci responsabilité jeunes yi parce que ñoom mënuñu fee taxaw wax man maa mën a jël seen kàddu waxal leen seen doléance ndimbal bëgg nañ ko te képp kuy jooy ndimbal nag da nga amul doole ñàkk doole moo tax ngay jooy ndimbal da nga lañ koy ñaan yéen ñi am doole yàlla dënk leen ko ngeen jàppale ñu wasalaam. asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di ci jiital kilifa yi ñu fi fekk di leen di jox seen wàccuwaay imam di nuyu jigéen yi di nuyu jeunesse bi di nuyu di féliciter suñu camarade le responsable Abdoulaye Dione di ko encourager parce que lii mooy exemple lii mooy citoyenneté ñit day fonk boppam fonk ay mbokkam fonk dëkkam tànk yi nag lu ko waral daanaka campagne commencé gul pré-campagne commencé gul tànk yi lu ko waral mooy ñëw dox si mbokk ngir mottali yéene ma bëgg nag leeral wax jooju dox mbokk ngir mottali yéene ñu ngeen ko xamee Khalifa Sall namoon na doon candidat ci 2019 wante comme président Macky Sall moom nee na dafa bëgg a doon mbër bëgg a doon roi des arènes mais nee na moom du bëre moom daal su noonee bëre tamit ne ko gars yi indil ay ñoom yaawu jàll ak ñoom seen mais daal moom poids lourd yi du leen jël mais dafa bëgg nag nekk roi des arènes jàpp Khalifa Sall bi jaay ko doole dëkkaloo ko fu mu dëkkul tëj ko kaso xañ ko mu nekk candidat élection 2019 bañ koy jàpp di ko tëj ci kaso bi Khalifa Sall mu ngi koy fekk Tambacounda ñu woo ko ne ko kaay convocation police jàpp ne rab ci kaso bi tey nag yàlla dogal ci mbaaxam incha allah ci élection yi ñuy am ni février 2024 Khalifa Sall day bokk kon nag yéene bu Khalifa Sall amoon ci 2019 ba saay-saay dugal ci loxoom yéene boobu la ñu bëgg a mottali moo tax ñu ne dañuy dox mbokk ngir mottali yéene fu ñu jëm nag mbokk yi du caaxaan moo tax ma bëggoon leeral ñaar surtout envers la jeunesse parce que tey fu waay munti nekk am na rajo am na télé wala am na internet mi ngi déglu ma bëgg nag bu leen nangu kenn yàq seen xel am na ñu leen bëgg a gëmloo ni que Khalifa Sall bi warkat la man du ma raay wax dama bëgg a wax ci leer man du ma warkat te man du ma ànd ak warkat te Khalifa Ababacar Sall bokkul ci askanu warkat ñun ci ñaari baat dañu àndoon ak ay gor démb dañ leen jàppoon ni ay gor tey ñu continuer di gëm ni ñoom ay gor lañu ñoom su leen neexee nag ñoom ñu gis képp ku namm ma ne képp ku namm doon candidat ci élection présidentielle am nga droit votre sonorisation là régler là on n'a pas que ça à faire là
ci suñu candidat ma bëgg a wax ci leer Khalifa Sall tëjul kenn kaso Khalifa Sall dafa am lu ñu xeex pour que président Macky Sall bañ a bokk xeex nañ xeex bu tar biir Sénégal particulièrement bi Dakar lu ëpp 50 doomu Sénégal ñàkk nañ seen bakkan pour que président Macky Sall nangu jël waxu 3e mandat teg ko ci suuf. kon nag tey maa ngi jégalu nag jigéen ñu fi toog maa ngi dégg sànq benn jigéen ne yoon bi nu ngeen ko woowee sax tas ngoro ah tas. kasewa waaw boobu moom dafa xaw a jéggi dayoo moom mbokk yi damay laajte rek est-ce que yéen fii ci dëkk bi est-ce que mës ngeen gis ku ñu fiy fase jigéen bu ñu fiy fase mu ne maa ngi dem wante maa ngi fi bàyyi suma rakk bu jigéen ci kër gi mës ngeen ko fi gis est-ce que mës ngeen gis góor buy fase jigéen ngi ne ko nangu naa dem wante maa ngi bàyyi suma rakk bu jigéen ci kër gi mu remplacé ma xam ngeen loolu amul fenn waaw moom la Macky Sall nag bëgg indi ci réew mi ñun dañu sëyoon ak Macky Sall ñun askanu Sénégal ñun dañu sëyoon ak Macky Sall sëy bi tas fase nañ Macky Sall la ngi dem mu ne wante dama bëgg a dem wante dafa am ku leen di bàyyil mu ne ñu ne ko déet loolu amul moom sëy bi tas na yow daal demal soo demee ñun ñu wut keneen ku ñuy sëyal loolu mooy wax ci xam ngeen fu may waxee dama ne mënuñu nangu Sénégal lu toll ci 50 doomu Sénégal ñàkk seen bakkan ñeneen ñi am ci ay gaañu ñeneen ñi tëdd kaso ndax Macky Sall nangu jël waxu 3e mandat bi teg ko ci suuf Macky Sall ne comme mënuma am 3e mandat di ko jaarale ci bunt bi naa jéem a wër ndomba askanu Sénégal naa jéem a waaxu jeunesse su Sénégal jaarale ko ci palanteer bi am sama 3e mandat loolu may wax ci ma ne jeunes yi dégg dama ne jeunes yi da ngeen dégg daaj xam ngeen fu may waxee Macky Sall ak lu jege Macky Sall lu ñu bëggutul gis Sénégal Macky Sall dafa wane ay limitam loolu mooy dëgg fu may daanelee nag mooy lu fi indi Khalifa Sall wax naa leen ko mooy dox mbokk ngir mottali yéene mooy ñëw ngeen mën a wax seen gémmiñ noppam mu mën a dégg moom mu mën a wax gémmiñam seen nopp ngeen mën a dégg campagne commencé gul pré-campagne commencé gul suñ ci eggee lépp lu ñu foraatu ci gox-goxaan yi ak bitim réew loolu la ñuy tënk mu doon suñu programme loolu laa leen bëggoon baaxee di leen di gërëm di leen di sant te di leen di ñaanal yàlla na leen yàlla kàttanal yàlla na fi yàlla wàcce xewal jërë ngeen jëf mbokk yi
jërë ngeen jëf mbokki Boudaye Séeréer ñu ngi sant yàlla bu baax bi mu ñu indee fii muy dëkku ngëneel muy dëkku mbaax muy dëkki gor muy dëkk ñu xam seen bopp mais di dëkku ñoo xam ne mën nañu teral ga parce que teral bi rafet na teeru bi rafet na ñu di nuyu suñu wayjur yi ñii di suñu wayjur ñii di suñu goro parce que ñu nag Ablaye ñoo bokk ñu di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay seen taxawaay li ngeen def nii lu rëy la ci ñun kontaan nañ ci parce que siggil ngeen ñu parce que taaral ngeen suñu daje bi yal na leen ko yàlla fay li tax ngeen ñëw fi nag yéen a ko xam da ngeen di ñëw seede si da ngeen di ñëw gunge si mais da ngeen di ñëw fàttali ñu ni dëkk bii di Boudaye Séeréer yéen ñi fi nekk ni ñu dignité ngeen ak nitu fierté mais dëkk bi am nay problème te problème yooyu ngeen di bëgg ñu waxtaane ko ñuy gërëm di sant jigéen ñi di gërëm di sant góor ñi mag ñi ndaw ñi l'accueil coloré fecc bi rafet na woy yi rafet nañu neex nañu mais li gën a neex mooy dëgg gi ñu waxante ñun ak yéen am na xale bu jigéen bu ma di fële bu ma dégg muy wax sànq ma ngay xultu rek am na ci droit yaa tey xultu parce que nag soo toogee 60 ans munoo am tali wu 9 kilomètres day bëgg a metti c'est-à-dire li ngeen di laaj du loo xam ne ku leen ko fi defal daf leen ko may lu war nekk la droit la par force non damay wax rek xam nga bi ma dégloo ñoom Ablaye ñoom parce que dëgg su jógee da nga koy nangu day wane ni ñun parti socialiste bi ñu fi nekkee la jënañu parce que mënoon nañ ko def fekkee 9 millions rek bu waroon nañ ko def régime libéral bu PDS ak bu Macky Sall la jëna en tout cas ci Boudaye Séeréer moo tax ñun ñi nga xam ne ndonoog socialiste lañu ñu nangu li ñuy tuddee autocritique imam xam nga li ñu gëm mooy li yàlla santaane nit ki su juumee da koy nangu su defee lu dul noonu mu nangu ko mais nag fexe ba dootu ko dal wala mu corriger li mu waroon mën corriger moo tax li ñu leen bëgg a wax mooy tali Boudaye Séeréer Ablaye incha allah ñu falu mu def defuñu ko pour yéen dañ ko def pour suñu bopp parce que ni ngeen ko expliquer moo rafet moo jekk moo juste da ngeen doon ay gor ak i garmi ay jullite ki croyant yuy liggéey yor seen tool yor seeni activité di dem ak a dikk bi nga xam ni moo waroon oyofal loolu lépp yombal ko bañ nekk ma ni yéen da ngeen discipliné sax waroon ngeen def lu raw xuloo ak yu en tout cas am ngeen raison am ngeen dëgg mer am ngeen dëgg kaas am ngeen dëgg laaj quand je vois ces jeunes de Boudaye da ngay am njàqare mais di am yaakaar da ngay am njàqare parce que xale yi koo ci waxal danaan la li ma soxla aw ma ko li ma bëgg mënuma ko mënuma faj sama soxla mënuma fajal sama bopp li ma bëgg mënuma dimbali samay waajur mënuma tekki kooku muy dëgg ju wóor ku ni da nga bëgg a jiite Sénégal soo déggee lu mel noonu war nga tiit mais ma ni espoir la xam nga lu tax mënoon ngeen defi leneen mais yéen a ngi jéem mais jéem ba kañ boobu mooy wax bi c'est-à-dire dafa doy il faut que ñu bàyyi leen ñu jàppale leen ñu jox leen ngeen mën a liggéeyal seen bopp man dama kontaan su ma déggee jeunes yi di kaas parce que loolu mooy leen war ji nga bis bu ngeen xultul bis bu ngeen ñaxtootul bis bu ngeen xulootul rek gars yi bàyyi leen wala ñu fàtte leen donc nii ngeen di def bu leen ko bàyyi ba goudron bi dugg fii mais may wax ne
dañu nekk digg Saloum Saloum nekk région ngëneel su fekkee la war li war ci yéen jox nañ leen su ngeen amee ay góor yu mel ni yéen bëgg liggéey ñu ci bari nekk ci mbay mi ñu nekk ci mbay mi minimum bi laaj sax amu leen ko ana jiwu kañ ngeen ciy jot ak nan ngeen ciy jotee ana engrais kañ ngeen ciy jot ak nan ngeen ciy jotee jigéen ñi ana machine walukaay yéen ngi waaj góob yéen ngi waaj dem mboolu nag wala ñoo ko wax xam nga luy mboolu luy mboolu xam nga man du ma waa Dakar rek de ah parce que ñun ñëpp nag ay doomi baykat lañu bu leen kenn nax ñun ñëpp suñu bàyyi dañ jóge Waalo jóge Siin jóge Saalum ñëw Dakar ñun ñëpp payam kenn gënu fi sa morom gis nga lii ñu nekk tey mën ngeen ko nekk ëllëg dara jombu leen bëgg leen rëy am leen bët rëy bëgg leen seen bopp gëm leen seen bopp ñun mag ñi dañu doon wax da ngeen di rëy bët jigéen bu rafet day rëy bët c'est-à-dire da ngay wut jëkkër ju baax ju am njëriñ te bul wut yaafus xale bu góor dafay am njom day defal boppam mënal boppam ngir ëllëg parce que bay day bañ yabeel donc dama bëgg wax ne bu leen tiit bu leen jaaxle da ngeen am avenir gis nga réew mi day changer par force day changer par force day changer par force day changer parce que nag mënoo am 60 ans d'indépendance am or am diamant am zircon am fer am ndox am suuf am xale macha allah am pétrole am gaz ba pare nit ñi nekk ci ndóol nit ñi nekk ci ndóol da ngeen di seetaan télé xool leen ay Dubaï xool leen ay kii pourtant li ngeen am la ñu am d'accord naa ak yow vous en avez marre et il faut ngeen di ko wax bu leen discipliné bu leen noppi di leen yuuxu di ko wax mais nag bu leen toog rek di yuuxu di ko wax da ngeen di jóg nag ànd ak ñun ci naaj wi fii kenn du fi maye kenn dara li ngeen soxla da ngeen koy jëli avec les dents da ngeen di dem xeex jëli ko et su ngeen jógee bëggoo ko xeex ngeen ànd ak ñu ngeen xeex ëllëg mu ne mais ji nga soo toogee fii naa noona naa maar di nga yàgg fii donc jógal ñu dem jógal ñu dem suñu àndee rek daañu egg incha allah donc ma bëgg a wax ne tànk ñu fi indi normalement dama doon joxe sama micro mais kii dafa daw ñëwuñu pour campagne Bart wax na ko dañu nekk ci defar programme yéen seen dëkk bi Mboudaay Séeréer xale bu ma fi joxoon micro bi tey mu wax ma lan mooy problème mu Mboudaay mais li ci am solo mooy du yem rek ci problème du yem rek ci wax la problème bi dana la wax nan lañ koy faje ñun li ñu bëgg mooy dootu leen yem ci diagnostic c'est-à-dire naan lii mooy problème yi bëgguñu rek ngeen yem ci di proposer solution dañu bëgg a doxalinu réew mi changer pour que ngeen bokk ci ñiy faj soxla Mboudaay parce que dama ne soo fi doon tabax école tey waroo soxla maçon wu Kaolack waroo soxla menuisier wu Kaolack waroo ko soxla normalement donc doxalinu réew mi en matière d'investissement la ñu bëgg mu changer ce qu'on appelle ci Nations Unies ODD 11 ñu bari naan ko localisation du développement c'est-à-dire que léegi développement doo toog Dakar rek naan defil la fële defal la fële waa Mboudaay ñooy wax li ñu bëgg waa Mboudaay ñooy tànn li ñu bëgg waa Mboudaay ñooy wax nan lañ koy faje mais léegi li ci bees mooy waa Mboudaay ñooy fajal seen bopp te dama ne ku leen jox ngeen dem yéen man loolu laa gëm de ku leen jox ngeen gëm en tout cas ñun bëgguñu def démagogie di dige
man xaw ma politique gu diggee du mu neex damay def lii dama ne kaay leen ànd wuti suñu wutee ñu am boobaa ngeen xam ni lépp dëgg la li ma waxoon waa Dakar rek laa leen di wax ba ñuy campagne dama ni leen nañ leen wuti ba ñu wutee gis nañ la ñu gis ñoom Dakar fii kaay leen ñu wuti bii Sénégal la da ngeen di ñëw bokk bu leen kenn boole su ngeen bokkee am ngeen droit exiger seen droit te su ngeen bokkee suñu eggee di ngeen xam ni lépp dëgg la maa ngi leen di gërëm leen